الحديث الثاني عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن بنغ خمين نون جلوس مويتوك لنو عند رسول الله فيونت يالله صلى الله عليه وآله وسلم ذات يوم جم بن بس إذ طلع أم تلمي مفين من التاي علينا جنون رجل واي شديد بياض الثياب كو أجتر ويخايو أي ييره شديد سواد الشعر كأجتر نيولو كور لا يرادي في الجس عليه جموم أثر السفر جاحي تكي ولا يعرفه تدوك خم منا جنون أحد كان حتى جلس بمطوب إلى النبي جمشيرا تبي صلى الله عليه وآله وسلم فأسند تموير ركبتيه ياري بتيوم إلا ركبتيه جمشي ناري بتيوم يونتبي ووضع تمتك كفيه ياري تنغم على فخذيه تكو ياري لبميه وقال تموخنا: يا محمد أخبرني خبارنا عن الإسلام والإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الإسلام والإسلام أن تشهد موين سيرني أن نكلي بير لا إله أمل بن بور إلا الله در يالا وأن محمدا أنك محمد رسول الله دول يالا وتقيم تغي تخول الصلاة جلي وتؤتي تغي جوخي الزكاة أسكا وتصوم تغي وور رمضان وتحج تغي أج البيت كابغا إن استطعت ندم أتنغ سبيلا يون إليه جم ci mom قال mu ne ko sadaqta deugal nga wax nga deug قال عمر ne fa hajibna niyemu leho ngir mom ba leho ñal ko yasaluhu dana ko laaj wa yusaddiquhu tam koy deugalal قال mu ne ko fa akhbirni khibarna hanil imani walis gëm قال mu ne ko an tu'mina modi nga gëm billahi ci yalla wa malaikatihi ak ay malaakam wa kutubihi ak téereem wa rusulihi ak yonanteem wal yawmi ak bis ba al axir ba aji mujj wa tu'minu tamit gëm bil qadari ca dogal ba xayrihi yiwam wa sharrihi ak ayam xaala mu neeti ko sadaqta dëggal nga xaala ne mu neeti ko fa axbirni xibaar ma xanil ihsaani walis al ihsaan ñu koy firee rafetal قال منكو أن تعبد مودي ngay jaamu Allah yalla te annaka ba danaka yow ana ba melni yow rek tarahu da nga ko gis fa in lam takun dem ne ko tarahu diko gis fa innahu naka mom yaraka na gis qala munete ko fa akhbirni khibar ma an sa'ati walis kañ la bis penc qala muneko mal mas'ulu diet ki ñu laaj an ha walis waxtu bis penc bi a'lamu muy gëna xam min as-sa'ili ci aji laajje xala mu nete ko fa akhbirni kon nak xibaar ma xam amaratiha walis ay mandragam xala mu ne ko an talida modi bu juree al amatu jebeef rabbataha ab sangam wa an tara nga gis al hufata way fandañu ña manam way ñak ña ay dal yu ñi sol al hurata ñadi way rafle al halata ñadi way ñak riha ash-shay ñadi way sam gatte ya tatawaluna di sutante fil bunyani ci tabax to man tabaxa top mu boy moy top mu dem rek fala gistuma sax maliyan abdir suma xal top mu wax li ñal ma ya umaru atadri ndax da nga xam mani sa'ilu kan mo don aji laaj joju qultu manako allah yalla wa rasuluhu akum yonantem a'lamu
ñoo xam dëgg-dëgg xaala mu ne ma haasa kii jibril la ataakum dikkal na leen yuallimukum di leen xamal diinakum seen diine rawaahu muslim hadiisu ñaareel bi Umar ibn Xattaab moo ko nettali mu tàmbalee ci wax ne benn bis dañoo toogoon fi yonante bi ci lu bette benn waay na jaseet boo xam ne daal yéreem sol daa weex tàll kawaram ñuul kukk doo gis ci moom luy wane ne ci yoonu sori la bàyyi ko mbaa dara te nun xamuñu ko bu daldi àgg ba toog ci kanam yonante bi sukk ay bëti woomam sësale ñaari bëti woomam ci ñaari bëti woomu yonante bi daldi fab ñaari tengam teg ci kaw ay luppam toog daal tooginu yaru tooginu dongo bu bëgg ab sëriñam jàngal ko daal ne yonante bi yaa Muhammad wax ma luy lislaam yonante bi ne ko lislaam day mooy nga seere ne yàlla rek ay buur te man mii moo ma yónni may ndawam ngay taxawal julli juróom di joxe asaka di woor weeru koor aj nag kaaba gi ndegam man nga ko lii de mooy lislaam mu ne ko wax nga dëgg de joo xam ne jublu ci gëm naa li nga wax daa jublu li nga ma tontu noonu la dëgg la te bu doon toon noonu danaa xam ne li nga tontu du noonu danaa la wax ne la du noonu daa jublu ne ko li nga tontu noonu la te bu doon noonu ma xam du noonu xamale na la it du noonu loolu waral Omar ne mu yéemu mu di ko laaj te di ko tontoo noonu mu neeti yonante bi xibaar ma muy wax ma luy al iman gëm yonante bi ne ko gëm day mooy nga gëm yàlla ci boppam gëm malaakaam yi gëm téeréem yi gëm yonanteem yi gëm bis penc gëm nag ab dogal la ca di yiw ak la ca di safaan ba nga seetlu ne ba mu ko laajee al islaam daa tàmbalee tontu la ci ne ko mooy nga seere ne yàlla rek ay buur te man mii ndawam laa lu mu yónni bi mu ko laajee al iman gëm nag ma ne ko da ngay gëm yàlla ci boppam ak malaakaam yi jàll ba ci téere yeeg yonante yeeg bis ci ku dogal nga xam ne nit mën naa seere ci làmmiñam laa ilaha illa allahu muhammad rasulullahi te fekk gëmu ko ci xolam ni ko naafiq yi daan defee ida jaaka al munafiqun qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluh wallahu yashhadu innal munafiqin lakadibun kon ngay jàpp ci leeral ne seere baati gëm yi ci làmmiñ dañ koy boole ci al islam atay zahiri atay fiq yi nga xamee ne bu jaam bi seere rek ci aw làmmiñam da ca xol ba dañ koy bàyyi ak yàlla dal koy atte ne ndegam seere na gëmum rek ab julit la dal koy atte julit bàyyi ko yàlla nag li fekk defut liñ ko war a jàppe dañ koy jàppe rek ab julit ko defee nag gëm dëgg-dëgg ci xol bi ne yàlla rek kay yàlla ay ci topp nag bokk ci al iman kon seere gëm nga day bokk ci al islam fas gëm gi ci xol ba nag bokk ci al iman mu tekki laa yonante bi ne ko wax ma nag luy al ihsaan rafetal mu ne ko rafetal day mooy ngay jaamu yàlla tey fonk jaamu ga di ko rafetal ba mel ne
yaangi jàkkaarloog moom ne ko jàkk loolu mooy daraja di gën a kawe bu fekkee ne nag àggoo foofu kon nga di ko jaamu te jàpp ne yow bu fekkee gisoo ko it moom mi ngi lay gis ci misaal rek ci àdduna si kilifa goo xam ne goo fonk la la mooy sant nga di ko def bu la wóoree ni mi ngi nii nga jàkkaarloog moom da nga ca jéem lépp loo mën ci luy tax xolam sedd luy tax mu gërëm la da nga ca moytu kem sa kàttan lépp loo xam ne bëggoomu sikkal ko ca bu fekkoon ne it jëmm ji nga xam ne moom nga fonk noonu nekkul di teew ngay jàkkaarloog moom waaye jàpp nga ne fa mu toog moom mu nga lay séen yow yaa ko séenul waaye moom fa mu nekk mu nga lay séen ba tey danga ko bàyyi xel lool ba loo mën rek ci luy rafetal la ngay def danga ko jéem loo defe dana ko sikkal danga ko ca moytu kon dëgg-dëgg al ihsaan mooy di jaamu yàlla te rafetal jaamu ga ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom daraja boobu moo gën a kawe daraja ba ca des nag mooy nga jàpp ne moom booy jàkkaarloo wut ak moom it moom mi ngi lay gis di jàkkaarloog yow moom la sëñ bi tudde ak tasawuf ci téeréem yi bu sëñ bi jàngale diine da koy def ñetti xaaj ñi te njëkkee al iman ndegam gëm moom mooy cosaan mooy jiitu leen door caa topp moom sëñ bi day jiital al iman gëm teg ca al islam yooyu santaan yàlla ci kaw suuf mujje al ihsaan muy rafetal ak sellal googule téere yi mi taalif niki tasawudu sigaar tasawudu shubaan jazbatu sigaar ak tomb yi mu daan tomb ci suuf ak dénkaan yi mu daan dénkaan yépp rek loolu lay feese kii laaj jàll na yonante bi waaw wax ma nag bis penc kañ lay ñëw yonante bi ne ko man mi ngay laaj kañ la bis penc di ñëw gënu ma la koo xam yow ma koy laaj sunu borom mi nga xam ne moo dogal ne bis penc dana ñëw moom rek moo xam waxtu wa muy ñëw ndax da koy jubloo làq bañ kenn xam ko inna akaadu ukhfiha li tujza kullu nafsin bima tasaa mu ne ko kon nag ndegam mënees taxal waxtu wa muy ñëw dëgg-dëgg wax ma ay mandargaam yi nga xam ne suñ ko gisee xam ne kon jege si na mu ne ko bis jëkk mooy jaam bu jigéen jur ab sangam loolu nag am na ay waxin ci ñi koy firi ci saaxi si moom mooy jaam bu jigéen bi doom ja mu jur di ab sangam loolu nag daana amee ci kaw ki moom jaam bu jigéen bi joteeg moom ba am ca doom joojee tey doon gor ne moom mi nga xam ne mooy baay bi te nag lu baay bi moom day mel ne doom jaa ko moom day mel ne kon jébéer boobee ndegam am na doom ak ab sangam ni ab sangam doone ab sangam rek noonu la doom joojee doone ab sangam am ñu ne kon ci mujjuk àdduna jaam yi dañuy bari lool ñay joteeg seeni jaam ba am ci ay doom bari lool loolu nag mel ne mas naa bari lool ca ba jaam xewee waaye jamono yi moom daa mel ne wàllu njaam daa nuru lu xewi yàlla nag mën na koo delloo ci yeneen jamono am ñu ko firee ne mooy ñu àgg ci njaboot gi muy doom yi ñàkk a teg fenn seeni yaay nga xam ne ni ab sang di defub jaam rek noonu la
doom yi demee dem ba def ko seeni yaay duñu leen teg fenn duñu leen jàppee nen lu may rek ni nga xam ne moom la ab sang di jàppe ak jaamam. am ñu ko firee ne mooy ñu dem a dem ba nga xamee ne ñenn daan yilif ñuy féete ca gannaaw ñoo wëlbatiku di yilife maanaam barab boo dem ña fa yore mbir ya di def ak dindi ñu topp ci seen gannaaw boo delloo rek ca gannaaw ca démb ci gannaaw lañu daan féete tey nag ñu yilife nekk ca kanam li kanam ŋànk mbir yi ci ca des nekk ci seen gannaaw. loolu benn màndargam bis penc la. ñaaral bi mu ne ko ñu dem a dem ba alali àdduna bare bari ba ñu xamoon ñu topp ci jur ga daawuñu sax sol ay dàll daawuñu sol ay yére yu baax dama dem ba bari le lool ba di tabax rek di wéy di teg ay étage rek muy dem ci kaw nga xam ne boo xoolee ki tabax bay daal bu yeggul rek ay baayam ak maamam sàmm jur gi ci àll ba di def daanaka yaramu neen rek aka doxi tànki neen lañu xamoon moom nag àdduna soppiku xeeti wutukaay yi bari mu daldi am pexe daldi bari la lool bay tabax rek ay étage di rangale yéey kon bokk na ci màndargay bis penc alali àdduna bari waaye boo xam ne ñooñu xamewutoon sax alal dañ koy bari le lool rawante na nag ñooñu ko xameeloon naka jekk nga xam ne amoon nañ ay capital mu ne ko yooyu bokk na ci màndargay bis penc maanaam màndarga yi wane ne bis penc jege si na ki doon laaj nag foofu la daldi deme Omar ne ma toog ab diir yonante bi ci boppam moo jekki-jekki ne ma Omar xam nga ki doon laaja ma ne ko yàlla akub yonanteem ñoo xam dëgg-dëgg mu ne ma kooku Jibril la dafa ñëwoon di leen jàngal seen diine te jaare ko ci laaj ma di ko tontu daldi xam ne kon diine moom mënta génn yett yi al iman al islaam al ihsaan gëm te wee santaane yàlla yi ci kaw suuf te lépp yàlla kese rekk tax aji fi ñetteel